mbok moy lalo ci ciéré ji ndax ciéré bu amul lalo day tassaro mbok moy lalo bi wara dajalé ciéré ji fatou geyol wayon lu am solo mune lu way di def te du ko reccu mune da fay bëgg mbokam ta baña uppi bokam ta kum ci tane def la né bopam mbok ñett yi koy défar benn du ci sax karaw sa digg loxo bi du musa sax karaw day défar mbok sa mbok mo tane ci sa wërsek dimbaliko ta yalla rek tax ak mbok ga ngeen bok benen bi koy défarat moy lamiñ lamiñ du musa sax karaw sa mbok mi nga bokal fexel ba lu rafet lo xamanteni ni nek na ginnawam wala lenen nga sangal ko deram ba suko yegge mu rafet te mom lol day rafetal ak mbok benen bi ko ñettel moy ndeggu tank du musa sax karaw fo tol del deug sa tank bi du jog di dem ci banexam wala ci nakaram wala ci lenen lu mu am